أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bismillahi rahmaani rahim seen mbokk la Bathie Touré ñu del si waat ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn ci sunu alfiyatu bi ñu ciy feeñal jaar-jaari sëriñ Touba Xaadim Rasool ci sunu wàccaayu màggalug Touba ci sunu fukkeelu jotaay ak juróom benn tey nag ñoo ngi war a toll ci ni sëriñ Touba wuy jee tubaab bi ndakaaru démb nag waxoon naa la ne la yoonu ndakaaru wii bokkut ak yoon wële yoon wii yoonu mbégte la yoonu xéewal la ndax booba tubaab bi da ko woolu di ko félicité ak di ko wax ne ko ñun ñoo la tooñ nag ñu jéggal fekk yàlla sunu borom xamaloon na sëriñ Touba bu yàgg na ko tubaab bi dina la mas a woolu benn bis di la jéggalu ak di la baalu àq keroog nag dafa wax sëriñ bi ne ko booy ñëw nga ànd ak ñi nga xam ne ñoo la mën a wuutu sa ginnaaw waaw nga xam ne ñooñu moom la sëriñ bi àndal bisub keroog dinaa tudd seeni tur incha allah ak tamit kër Duudu Sekk bun Mataar gi nga xam ne nii Duudu Sekk bun Mataar mi nga xam ne bokkoon na ci ñi teertu sëriñ bi keroog moo ku ñuy wax sang caam mi nga xam ne nii këram la sëriñ Touba daloon ñooñu ñëpp des na leen tudd incha allah ak kañ la sëriñ Touba njëkk a woote màggalu Touba ak kañ la ko njëkk a digle kon loolu des na leen ko indil tey jii ci sunu alfiyatu bi bismillahi rahmaani rahim Seex Bamba yit jëm Dakar ma wax la nag ña ko dar Seex Anta Daaru Salaam Balla Coromaati Muhammadun Mustafa ak Seex Masamba Mbàkke ñii la àndal jëm Dakar cay Seexu Bambaati nee nañ saxaar moom la yéeg am na ñu wax oto it ci làqutu ci la dem foofee Dakar laati Seex Duudu Sekk bun Mataar ngir moo ko tertu Dakar sang caam tamit ma nga fa woon ñoo tertu sëñ baati sang caam këram fala dar afaa mu dem lile daal te Sayxuna Ahmadu mbiram yërëy naati tubaab ba nag dafa woo Seex Duudu Sekk di ko laaj sama jubóog Bamba mi xalaatalal maati ngirug juboo moo taxit ma woolu ko ba mu ñëw ngir fam jógee sori na Jurbel sori naati nu may waxee ba du mer moom laa la laaj ci lu wér man ak juboo laay doxit li ay waxam jaati te ak juboo laa di dox li ay waxam jamu wax nee naa ko ñëw bii tubaab Bamba du ñoo ñaati diglul ma wax Duudu Sekk lam konse woon bi tubaab lii la ko wax diglooti leen maati waxtu yu juróom bu ko woo ak waxtu yu mën a doon booba jotaay bu ca woo mboolem jigéen yaati ngir moom du toog ci jigéen te ñam yarit naka noon te say waxit njariñam na doon njariñ laati waxtoom wa nag dafa riis du ko sànkit jëfi neen kënkël sa wax ci njariñ lii hay waxam jaati Seex Duudu Sekk bun Mataar lii la waxoon ci tubaab ba woolu woon Sayxuna sunu sëriñ baati keroog la Seex Bamba ñëw nuyoog tubaab ci Dakar merlee la woon mooy tubaab bu bon baati moo génne woon Ahmadu Sayxul Xadim Sénégal moo del si waat di jàmmoo ca mbër maati keroog la naan Ahmadu ñun ñoo la tooñ ci lu wér nag ñu jéggal ci lu wér sun tooñ ya foofaati ngir njortu nen yan amee woon ci yow dara amulit yaa gën a gën Ahmadu sa xol bu baax baati yaa gën a gën Ahmadu sa xol bu baax baati sun njortu ya nax nanu te lan jàppoon amulit merle keroog lii la wax cay Sayxu Bambaati keroog la naan ñi la doy ci sa ginnaaw na nga wax dinaa jàppit ñooña daal ni saa boppit baati keroog la Seex Bamba ne Seex Mustafa sama taaw moom mi ngi nii sama rakk Seex Anta Antaati Balla Coro mi ngi nii Masamba yit mi ngi nii samay rakkit lanu daal fuñ teew ma teew faati su dee samay soxla nag ngir kenn demoo ma ci doy kookaay ki sàkk sunu suuf moo sàkk sama waati ngir lii la wax moom Xadim merlee ma woon di tubaab dal di jëm fa kër sun sang caam ma foofaati sëriñ bi dal di dikkaat Jurbel gilee di dëkkam foofee la sax Sayxuna sunu sëriñ baati maam jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Sayxu Bambaati diglul ma wax la waral màggal gi ndax te nga xam ak kañ la ko digle woon diglul ma wax laati sëriñ mu laay bu sama moo njëkk a rendi màggal diglul ma wax la mu wax waxam jëwér naati sëriñ Mamar Xari Kan moo indi woon hadiya aw bay la woon na nga xam taarix ba nii laati Moodu Busa moo ko jox Sayxul Xadim hadiya sëriñ mu laay denc ko ngir Bamba sëriñ baati
Seex Bamba woo Seex mu laay soppil ma béy wile daal am xaaf mu góor la ko wax am xaaf fa xaaf yaati sëriñ mu laay daal di dem séeréer sa ngir wecc ko ba nu gisee béy wa daal moom yéem na béy waati ngir béy wa nag dafa giir ngir am juróom di bari ngir béy wa nag dafa joox soowam bari gaati ngir béy wa nag dafa giir ngir am juróom di bari ngir béy wa nag dafa joox soowam bari gaati keroog la naan wii la béy ku ko wecc xamu ko ngir gëme wut woowa béy ba jox ko xaaf maati keroog la naan wii la béy ki koy wecc ku xamu ko ngir gëme wut woowa béy ba jox ko xaaf maati sëriñ mu laay ba mu ñëwee bambaane ko mi le xaaf ngir teel ma ko ba ma soxla lii la wax jaati atum junni ñetti téeméer yu tegit lii le daal 41 la tegu talaata bis baati 19 yu teg 21 16 juillet bi sam sëriñ mu laay dal di rey ngir mooma xaaf laati te leen njëkk a màggalee li ay ndigal li fi woon keroog la Seex Bamba naan jël leen ndigal laati bis bi ci laa amee yiw saa yu ñëwee ni la daal moo gën ci yéen lu ne daal màggal gaati sëriñ mu laay ba mu rendee lii la ko defoon sëriñ bi da koo wax mu séddale lépp ca xaaf maati bisab keroog nii la def Seex Bamba jox ko ndigal defal ma ko ñetti saam diglul ma wax laati benn saam joxal sunu maam aminta mi la buso joxal ma anta beleel buso mi bii ñaari saam laati ñetteelu saam ma sarax leen lii la waxoon ci lu wér lii ay xaaf ma nu njëkk a rey ca Seexu Bambaati keroog la naan bi la bis mooy sama bis fonku leen saa yu ñëwee cant gi na ngeen ko defaati moo gën ci yéen gën a gën ci bépp bisit ci lu wér kuy sàkku mbég fi man fonkal ma bis baati lii la waxoon Ahmadu murid ya nag fonku leen sunub sëriñ Sayxuna mbégam baati lii la waxoon Ahmadu murid ya nag fonku leen sunub sëriñ Sayxuna mbégam baati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ji fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Seexu Bambaati Maam Jaara yow foo jëlee ji doom ju fees jamono noo def ba xam doom jilee mooy Seexu Bambaati auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim